asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne de youtubeurs seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag mooy deuxième partie application YouTube Studio deuxième partie bi ci lan la ñuy ñëw dañuy ñëw ci contenu léegi ñu cliquer suñu application YouTube Studio parce que boo fàttali ko première partie bi ñëwoon nañ ci tableau de bord bi wan la tableau de bord la ci aju léegi nag deuxième vidéo bi dañuy ñëw ci onglet contenu voilà contenu mooy vidéo voilà ñu cliquer ko suñ cliquer onglet contenu vidéo yi génn vidéo yi nag bu génnee disposition bi muy jël mooy vidéo bi nga mujjee dugal ci scène bi par défaut noonu lay ñëwee mooy ñëkk ci kaw bi ci topp ci bi ci topp et cetera boo ko toppee fil bi di dem ba vidéo ba nga njëkk a dugal waaw noonu la voilà donte am na façon boo ko mën a trier mais am na benn onglet bu ci des boo xam am na ci ordinateur te amagul fii voilà muy nga trier par vidéo mu def inverser sens bi vidéo bi nga njëkk a dugal féete kaw bi nga mujjee dugal féete suuf nga xam ne par ordre décroissant lay def voilà léegi boo xoolee fii defal nañu ñaari menu onglet contenu muy vidéo defal nañ ñaari menu bii ci kaw ak bii topp ci menu bi ci kaw lu mu ñu defal vidéo parce que mooy parce que li tax mu tudde fii onglet bi mu dindi vidéo ba def ko contenu parce que lu bari da cee aju nekkatul vidéo kase vidéo mi ngi ci biir onglet contenu vidéo short yi mi ngi ci biir onglet contenu donte ay vidéo la maanaam vidéo en direct yi ñu ngi ci biir onglet contenu donte ay vidéo lañ li nga xamante ni moom mooy playlist mi ngi ci biir contenu donte ay vidéo lañ voilà mais ñëpp la boole tudde ko onglet contenu léegi nag bi si jiitu mooy par défaut boo duggee rek onglet contenu yaa ngi vidéo moo tax vidéo yi ñëw nii comprendre nga léegi beneen bi si topp tam bii booy trier la maanaam nga am looy wër ci sa ay biir vidéo loolu am benn mandarga ñu defal la mandarga yu bari yu bokkul fii pour nga tànn vidéo yi nga xam ne daa la concerné selon mandarga boobu ñoom dong ñu génn voilà loolu da lay dimbali pour booy wër benn vidéo pour nga segg pour bu dee 1000 vidéo ñoo nekk sa chaîne vidéo boobu mu leer la par exemple tey ci vidéo yi ëpp 1000 vues la bokk mën nga ne maanaam wan leen ma rek vidéo yi ëpp 1000 vues nga xam ne vidéo yi amul 1000 vues yëpp duñ bokk ci résultat bi waaw loolu onglet bi ci suuf muy menu bi ci suuf paramètres yi loolu lay jëriñ pour filtrer mais dinañ ci ñëw léegi deuxième onglet bi ci kaw mooy short ginnaaw ba nga nekkee vidéo par défaut short mooy ñëw short boo cliquer li muy def mooy indi la vidéo short yi nga dugal ci chaîne bi vidéo short nag comme ni nga xam mooy vidéo boo xam ne vertical lay nekk comme ni ñu filmer vidéo bi téléphone nekk vertical wala nga filmer sa bopp rek yaa xam mais vidéo forme téléphone lay nekk ba pare vidéo bi du passer 1 minute nga dugal ko ci YouTube day nekk short par défaut automatiquement su YouTube short la koy détecter def ko short voilà bu njëkk ba nag doon nga yaa doon yokku dièse short pour YouTube defal la ko short bi ñu soog a créé short mais mujj gi boo dugalee vidéo bu matul 1 minute nekk vertical YouTube moo koy détecter defal ko boppam short voilà léegi ñu ñëw ci onglet bi stop short itam même condition la ko vidéo yi rek booy trier wala yu demee noonu voilà ñu ñëw ci bi stop muy direct boo ñëwee direct vidéo yi nga xam ne yëpp da nga ko def direct ci chaîne bi dafay affiché fii comme ni vidéo di affiché short affiché direct yi ñooy affiché fii voilà yii mooy direct yi nga xam ni tirage parce que chaîne bi comme ñun xëy na dinañ ko def tamit waaw incha allah rabi dañ jéem a libérer tout le temps parce que depuis 2 ans ma koy programmer mais aw ma temps pour def ko mooy di def ay live yoo xam ni nit ñi dañu am possibilité suivre live yi di poser ay questions ñuy discuter en live ci YouTube voilà nga defee ci YouTube rek lay aju ak AdSense ku am problème ci YouTube wala AdSense nga dugg ci live bi boo poser question buñ ci xamee dara ñu tontu la mu am interaction quoi mu am tamit yu bëri yoo xam ne dañ ko si mën a jàngale waale comme yenn yi nga xam ne da nga koy mën a waxtaane ci groupe WhatsApp yi doo ko mën a def vidéo parce que du lépp nga mën def vidéo am na détails sew saan yoo xam ne mënoo ko defal vidéo boppam ci ay waxtaan rek nga ko mën a expliquer moo tax xëy na dinañ comme fi live tirage rek fi ne dinañuy peut-être def ay live yoo xam ne pour loolu la ñuy waxtaane YouTube bu ko defee yenn yu sew saan ñu koy mën a waxtaane voilà léegi bu ñu jógee foofu ñu ñëw onglet playlist voilà playlist yi nga xam ne yëpp mi ngi ci chaîne bi moom la lay génneel même chose playlist yi nga xam ne créé nga ko yëpp def ko ci chaîne bi playlist yi lay génneel voilà playlist yi nag am na man personnel ay playlist privé playlist publique ça dépend rek voilà mu ngoog loolu mooy li nga xam ni moom mooy nekk ci kaw léegi ñu arriéraat bu ñu ñëwaatee vidéo léegi boo seetloo bi ñu demee playlist maanaam option yi mu la jox pour nga mën a manipuler dafa dem boo ñëwee direct option yi ñu ngi fi nga ñëw short même option yi changé wuñu nga ñëw vidéo même option yi changé wuñu nga ñëw playlist parce que playlist mënoo koo trier noonu comprendre nga moo tax option yi dem léegi bu ñu ñëwee vidéo exemple bi ñuy joxe ci vidéo nag mooy valable short mooy valable direct voilà léegi lan la ñuy defal fii defal nañu fii maanaam li nga xamante ni moom mooy paramétrage fii war nañu mën nañ am paramètre fii
lan la ñuy paramétrer lii nga xam ni moom la bind fii rek moom moo nekkaat fii maanaam fii da koo tasal mu nekk menu fii mu dëxëñ ko tënk ko ci benn pañe voilà après dañ ci ñëw boo xoolee fi mi ngi defal trier par lan mooy bu fekkee da ngay tànn tey vidéo yi nekk sa seen yëpp daa am vidéo yoo xam ni ñoom ñoo nuroo leen nangam wala sàngam nga bëggoon ñoom dong ñu génn mën nga cliquer fii nga def trier par mu defal ñu ñaari option bu njëkk bi mun par défaut la def nii mooy les plus récentes maanaam da ngay trier par vidéo yi nga xam ne ñoo mujjee dugg ci scène bi ñooy féete kaw waaw mooy par défaut bi mujjee tege ci kaw bi stop waaw léegi mu ne ñu nag mais bu ñu neexee ñoom na beneen option muy lan muy les plus regardés maanaam nga sélectionner vidéo yi selon vidéo bi nga yi nga xamante ni jàpp nga ni ñoo ëpp vue ñoom ñu feeñ maam bi ëpp vue ci scène bi nekk ci kaw bi stop topp ci suñ cliqué woon fii noonu lay demee suñ cliqué woon fii boo xoolee vidéo bi ëpp vue ci scène bi moo nekk vidéo bi voilà mooy vidéo bi ñu doon def remerciement Xalaat TV bu mu defalee chaîne bi promotion quoi voilà. vidéo bi njëkk a def ci scène bi moo fi ëppoon vue ay jamono muy comment gagner de l'argent sur YouTube première vidéo bi moo nekk nii voilà bi tam si stop la waaye yàgg voilà. léegi trier nañu ko par ordre maanaam de visibilité comprendre nga voilà moom la ko trier mi ngi nii bu ñu ko indiwaatee fii. ñu defaat les plus récentes mu indil ñu ko par ordre normal muy bi mujjee dugg voilà léegi bu ñu ñëwee fii visibilité onglet bi ñu cliquer ko fii tam am na lu ñu fi bëgg wax tuuti voilà fii bu dee ci ordinateur am na benn onglet boo xam ne am na ci ordinateur amul fii ordinateur ñett lay nekk benn bi daf lay defal maanaam vidéo nga trier ko par vidéo bi njëkk a dugg ci scène bi waaw nga def ko contraire xam nga fii da lay def les vidéos les plus récentes foofu da lay defal les vidéos les plus anciennes su ko defee boo cliquer foofu vidéo bi njëkk a dugg ci scène bi mooy nekk ci kaw bi topp ci maanaam contraire bii la koy def voilà te loolu amagul ci YouTube Studio bi mais ci YouTube Studio ordinateur am na ci bu ñëwee visibilité lu mu ñu defal visibilité mën nañ choisir vidéo yi nga xam dafa nekk public rek bu doon suñu chaîne daa am vidéo yi ñu def public am ñu def privé mën nañoo tànn ne YouTube affiché ñu vidéo yi nekk privé kese vidéo yi nekk safra yi nekk public affiché ñu vidéo yi nekk public kese yi nekk privé bu ci benn génn mën nañ ñëw fii tam ñu ne YouTube affiché ñu vidéo yi nekk ci scène bi te ñu def ko privé kase mën nañ ñëw fii ñu ne ko affiché ñu vidéo yi ñu def non répertorié kase mën nañ ñëw fii ñu ne ko affiché ñu vidéo yi nga xam ne dañ koo réserver pour membres yi maanaam bu dee sa chaîne daa monétiser nga am option souscription nga defar ay vidéo pour ñuy fay kase di ko seetaan nga ne ko génneel ma vidéo yooyu kase mën nga tam nga ne ko maanaam vidéo yi nga xam dama leen a programmé te dawaguñu génneel ma leen ñoom kase mën nga ne ko vidéo yi ma def brouillon génneel ma leen ñoom kase waaw fii option trier bu am solo la exemple tey bu ñu xam comme vidéo privé yi bëriwul am na ci scène bi nag mais yaakaar naa bëriwul ñu def fii léegi YouTube nañu exemple la quoi YouTube nañu sélectionner vidéo privé yi ñu coché fii bu ñu coché privé léegi ñu ñëw fii suuf appliqué ñu xool YouTube indil ñu vidéo yi nga xam ni ji nga dañ ko def privé yi ñu def privé gis nga mooy vidéo courrier AdSense yu njëkk yi yëpp dama ko def privé voilà ak yenn cours yoo xam ni voilà ay privé lañ ko def voilà waaw yi sëpp nag ay vidéo AdSense la ak yi demee noonu voilà parce que yi courrier yi ñu doon joxe jamono yooyu numéro téléphone ñi nekk ci courrier da doon génn parce que dañ doon génnee courrier yi nii teg ko di wax voilà comme nii ngeen gis nii ce qui fait que nit ki turam adresse am après benn membre commentaire boo xam dafa yenu maanaa mu ne est-ce que daal gënul woon ñuy def noo xam ni ñuy joxe courrier yi te nit ñi seen numéro yi du génn voilà ma ne ko tam loolu wax dëgg yàlla c'est une très bonne idée xalaatuma ko woon waaye loolu c'est idée parce que tam données personnelles la tam numéro téléphone c'est vrai voilà après nag vidéo yi ma ko njëkkoon def ma def leen privé yeneen vidéo yu bees yi après ñu bàyyi ñu commencé di def noo xam ni dañuy téye lettre yi rek di wax mais turu nit ki ak numéro téléphone am dootul génn ci lettre yi voilà vidéo privé ñoo nekk nii comme boo demandé sélectionner vidéo privé mu indi la privé yi comprendre nga voilà soo cliqué waatee fii mu dañ nga def nga sélectionné waat visibilité mën nga ni ko génneel ma par exemple vidéo non répertoriée voilà ñu xool bu dee am na non répertorié chaîne bi dina génn ñu cliquer fii appliquer voilà am na ay non répertorié ci chaîne bi yooyu tam ay courrier AdSense yoo xam ne dama leen def non répertorié defuma leen kii voilà ñu ngi nii voilà comprendre nga léegi lu ñuy def dañuy cliquer fii voilà léegi ban moo si topp onglet vue voilà bu ñu cliquer onglet vue gis nga mu defal ñu maanaam vue de plus de wala vue de moins de comprendre nga vue de plus de mooy lan maanaam dañuy sélectionner vidéo yi nga xamante ni am nañ lu ëpp nangami vue moom laa la doon wax sànq su boobaa nan ngay def comme nee nañu vidéo yoo xam ni am nañ lu ëpp ñaata nga ñëw bind fii ñu ne génneel ñu vidéo yi nga xam ni am nañ lu ëpp par exemple tey 10 000 vues ñu cliquer fii
vidéo yi ëpp 10 000 vues bu ñu cliquer ñu def 10 000 voilà vidéo ëpp 10 000 vues ñu appliqué bu ñu defee appliqué gis nga daf ñuy génneel vidéo yi ëpp 10 000 vues voilà moom la ñuy trier yi ëpp 10 000 vues moom la kase la ñuy sélectionné vidéo bu ëppul 10 000 vues du ci bokk voilà noonu la ñu cliqué waat ñu ñëwaat gis nga léegi mën nañ ko supprimer voilà su fekkee léegi da nga ne moins de nga cliqué fii moins de maanaam vidéo boo xam ni dafa amul 1000 vues nañu génneel vidéo yi matul 1000 vues kase comme nag moins de ñu def 1000 vues voilà 1000 vues ñu def appliqué nañu génneel vidéo yi matul 1000 vues gis nga yi matul 1000 vues la ñuy génneel yépp yi nga xam ne matul 1000 vues vidéo yi matul 1000 vues yépp la ñuy génneel voilà fii pour loolu la léegi ban moo si topp ñu glisser nii fii yu bari moo fi nekk moo tax da ngay glisser nii yeneen yi génn yeneen yi mooy lan monétisation ak restriction mu boo sélectionné ci monétisation lii nag bu dee chaîne bu monétisé onglet bi bu chaîne monétisé la fiy nekk chaîne monétisé lu du fi am waaw loolu tam précision la soo cliquer monétisation mu ne la vidéo yi monétisé wala vidéo yi monétisé wul wala yi nga xam dañoo am ay limite maanaam dafa am le YouTube dollar zone wala yi demee noonu comprendre nga voilà soo cliquer vidéo xam nga comme yëpp presque yëpp monétisé ñu sélectionné non monétisé soo amee yu yoo xam ne dañoo dindoon monétisation bi dina génn ñu cliquer non monétisé bu ñu cliquer non monétisé def appliquer ñu xaar voilà ñaari vidéo moo fi nekk yoo xam non monétisé la yii la moo tax ma def ko vidéo non monétisé c'est très simple mooy bii dama doon wax ci xbet bii itam TikTok bi doon naa wax tam ci xbet léegi nag te xbet ñaare booy wax boo defee vidéo def ci ñoom même bu dee nga wax ci ñoom lu bon daanaka bon gi mu bon laa doon wax mais ñoom dañuy bu ñuy publicité si YouTube dañuy sélectionné vidéo yi wax ci xbet pour boo koy seetaan publicité xbet ñëw te publicité xbet yooyu su ñëwee dama ciy gagné xaalis loolu laa doon bañ nag may bañ def vidéo ci xbet ba pare vidéo bi génère yi nga am na 10 000 vues yi nga bi am na 1000 vues bii rek su ma bàyyi woon presque boo moytul dinaa ci gagné voilà dinaa ci lekk boo moytul benn 20 000 wala 25 000 boo xamante ni xbet ñoo koy fay loolu nag laa doon bañ moo tax ma démonétiser woon ñaari vidéo yi wane ni def naa ko mais bugguma ci gagné dara quoi parce que dama ko defoon noonu pour wax jeunes yi ñu moytu xbet ndax poson la poson bu bon a bon bu nekk société bi la ay magum jëmm indi ko fi di utiliser xale yi di mi ngi mel daal ni yooyu di def nit ñi noonu la ñu moom xbet noonu la ñuy def jeunes yi voilà loolu la mu naqariñ trop quoi nag mais comme mënuñu si dara ñu naqarlu ko comme li yàlla wax rek boo ko mënta dindee sa loxo au moins li gën a simple nga xam ne am nga liberté def ko mooy nga ne lii neexuma naqari na ma quoi voilà comme li am Palestine ni ñu naqaree rek mënuñu si dara mais naqari nañu voilà comme exemple loolu la léegi boo trier def xam nga trier nañ wax yi nga xam ne monétiser wul muy nul ñu ñaar voilà boo cliqué waatee mu dañ bu ñu sélectionné waatee gis nga mën nañ sélectionné par non monétisé moom la ñëw sax bu ñu defee limité bu amee vidéo boo xam dafa limité day génn exemple noonu la kase voilà léegi ñu ñëw ci bis ba onglet bi si mujj muy restriction ñu cliqué fii restriction léegi boo cliqué restriction mi ngi nii defal nañu conçu pour les enfants comprendre nga léegi defal nañu conçu pour les enfants paramètres définis par vous maanaam vidéo yi nga xam ni suñu cliqué fii daf ñuy génne vidéo yi nga xam ni dañoo def ni pour xale la mais mu nekk ñun ñoo tànn def loolu ne pour xale la suñu cliquer fii mu defal ñu désigné comme étant conçu pour les enfants par YouTube suñu cliquer fii mu sélectionné ñu su fekkee mais nag mu la koy sélectionné su fekkee loolu am na ci chaîne bi comprendre bu dee da ngay wër ndax am na loo xam ni xaar dina ci détail après bu ma waxee onglet yi benn par benn ba pare leeral tamit li ci am désigné comme étant conçu pour les enfants paramètres définis par YouTube bii mooy maanaam nga sélectionné vidéo yi nga xam dañoo def pour xale la mais mu nekk yow defoo ko da nga kaa dugal ci chaîne bi YouTube jàpp ni pour xale la mu sélectionné ko pour xale voilà beneen bi si topp mu ne pas conçu pour les enfants maanaam vidéo yi nga xam yëpp kenn defu ci conçu pour les enfants soo cliqué fi yooyu la lay génneel soo cliqué non défini mun la vidéo yi nga xam nag maanaam sélectionné woo dara da ngaa bàyyi mu vide defoo conçu pour les enfants defoo non conçu pour les enfants da ngaa bàyyi mu vide yooyu la lay génneel léegi nag lii mooy li ñuy wax loi COPPA bi defoon nañ ci vidéo yaakaar naa ñi nga xam ni peut-être yàgg nañ seen xamu ko ñi nga xam ni comprendre loi COPPA lan la dinañ def ci suufu description vidéo bi ñu ci defoon pour nga xam lan la YouTube dafa vidéo yi nga xam ne pour xale la dafa am publicité yoo xam du ko si nangoo dawal léegi nag par défaut su fekkee da nga bàyyi sa chaîne nga ne vidéo yëpp conçu pour les enfants la presque chaîne du gagné dara ci revenu mën nga yor chaîne bi di doxal doo gagné dara te doo xam lan moo tax doo gagné parce que sa vidéo yi nga dem def nii pour xale yi la su ko defee YouTube du ci dawal ay publicité yi daw génn 90% yi pour mag la du pour xale comprendre nga YouTube bu ko defee du si dawal parce que yaa ne sa vidéo pour xale la publicité boo xam ne mag ñi la concerné
maanaam même bu dee koy jaay benn affaire mais loolu xale du ko jënd quoi mag nga koy jënd du ko si def nekkul ni comme dañ naan publicité bi xale la concerné mooy dañuy wane loo xam ni noonu lu garaaw déedéet même bu doon koy jaay la li muy jaay xale du ko jënd yëfu mag la mag nga koy jënd ku doon bu doon par exemple tey publicité oto xale du jënd oto xale bu am 5 ans 6 ans 7 ans du jënd oto mag mooy jënd oto publicité boobu YouTube du ko jël dawal ko ci vidéo xale yi aussi simple que ça léegi nag boo yow bu fekk moo tax lii lu jar a vérifier kenn ku ne demal ci sa paramètre seen nga vérifier ndax nom bi nga coché nga vérifier tam say vidéo ndax yëpp si nom bi c'est très simple fii ngay ñëw rek boo duggee fii nga ñëw xaaral ñu defaat ko boo ñëwee fii nga ñëw restriction ñëwee nga cliquer restriction soo cliquer lan ngay def maanaam da ngay wàcc conçu pour les enfants paramètres définis par vous comprendre nga coché ko comprendre nga soo paree tam nga coché désigné comme étant conçu pour les enfants désigné par YouTube xam ne YouTube moo ko décidé yow décidé woo ko wala boo xam ne defoo si dara non défini nga coché ko nga bàyyi bii kese nga coché ñett yi après nga def appliqué bépp vidéo boo xam da nga def pour xale yi la moo xam par erreur nga ko def wala yu demee noonu dina génn waaye ci nga génnewul benn vidéo parce que amul benn vidéo boo xam ni conçu pour les enfants la wala boo xam dama kaa sauté yépp def naa ko normal voilà nii nga koy xoole boo defee nii ma def nii vidéo bu génn fii rek après da nga kaa war a modifier yóbbu ko ci nom bi comprendre nga voilà loolu mooy li nga xamante ni moom mooy onglet yi nga xamante ni nekk na ci suuf léegi nag am na beneen affaire bu ci am fii xaaral ñu ñëwaat xaaral ñu ñëw supprimer fii pour si waat nii voilà ñu ngi par défaut léegi onglet yi nekk fii muy trier par wala visibilité wala vue wala monétisation wala restriction ñoom ñëpp boo cliquer fii nii di nga leen fi gisaat boo cliquer fii ñoom ñëpp ñu ngi fi ji nga trier par visibilité gis nga vue monétisation restriction yooyu yëpp nga mën a xoole fee bu doon tey mu nga am jafe-jafe pour xool ko foofu mun nga dugg fii li ñu def fee sànq ni nga booy duggee fii boo cliquer fii nga appliquer mu def ko même chose voilà li mooy li nga xamante ni moom moo aju ci onglet contenu kon onglet yi wax nañ leen ko benn par benn wax nañ leen menu yi benn par benn bu si nekk wax nañ leen tamit lu muy jëriñ pour nga mën a segmenter sa chaîne boo amee looy wër dalay yombal wër bi nga sélectionné li nga soxla kottu dong mu génn sans leneen génn voilà léegi nag vidéo bii di ñëw incha allah rabbi danañ ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy onglet commentaire voilà bu ñu jógee ci commentaire ñëw ci monétisation après nag mujjee li nga xam ne mooy aali kalaj ji muy analytics incha allah rabbi jërë ngeen jëf